liggéey réew mi te boole xol yee doon benn bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn ay noon bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu maire bee KSD TV KSD TV say lu def jàpp tàgg yi moo xam ne kii góor la. ah kii moom suuf rek lay bëree ngeen. lu def jàpp tàgg moo xam ne kii mooy góor. waaye jeexal na. waaye jeexal na. waaye tànk yi la soxla. waaw même toujours damaa ne si kii nii damaa ne si entraînement Modou Lo bi nii di def direct quoi
may ma tuuti ma pare waaw baax na dama may tuuti si kanam maa xaw a jàpp ne maa ngi si écurie Modou Lo bi nii di enregistré si KSD TV baax na si kanam tuuti rek bu ma paree rek nga woote d'accord yaa ngi seetaan direct bi wala seetaanoo direct bi bu fekkee yaa ngi seetaan incha allah nga woote rek si kanam incha allah baax na jërëjëf waay jërëjëf. sa waay jëli bi ñu la daan garaaw na di entraînement wa tuuti rek kay xal leen géew baay ndox mu yaatu tuuti ñu mën a kii quoi combat yi mën a neex dama bëgg liggéey bi ñu def ñu mu seet wi ci quoi bëgguma dara du ko yàq arrêté leen tuuti waaw ok macha allah mu ngoog ñaari samp yooyu yaa ko jàkkaarloo moo tax xarañ loo jàmbaar ji nii di waajal Ama Baldé fii ci KSD TV macha allah ànd ak Franc gaay ñoo ngi fii tey si Parcelles ànd ak Modou Lo tey ci maanaam entraînement bi moom Baldé am nga combat dem na Ardo kay kam Ardo sa bëri kër la bëggoon seetaan waa ji moo bëri tàgg léegi yaa ngeen def sama gars yi macha allah noonu la rek continuer rek dina baax
jàppal tànk bi wax yëkkatil ah saa yow tamit yëkkatil waay tànk bi ndox xale woon daam mankaat at bi mu amut buddil Modou laa ci Modou Lo rek laa ci yóbbu ñu si Modou Lo waaye yóbbu ñu si Modou Lo jaajëf Modou jaajëf waay masha Allah ndam rek KSD TV masha Allah ndam rek insha Allah
final bi mooy dara ñu la jeex na tàkk jërë ngeen def toppale ñu si yeneen jotaay. bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xol yee doon benn bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn yi non bëgg naa ku bëgg réew a mooy ba mel ni Papa Diop suñu maire bee KSD TV